waaw salaamaaleykum mbokk yi noo dikk fii si vocabulario nekk na vocabulaire yi ngay xam ni daanaka booy xool diaria maanaam bis bu nekk dañ koy jëfandikoo di duñ ci bàyyi xel ya fii nag vamos a empezar bien. Comida mooy lekka pero comidas mooy lekka yi. Bebida mooy naan bebidas mooy naan yi plural y singular no. Pan mooy mburu. Carne mooy yàpp. Sal mooy xorom. Pescado mooy jën. Gamba mooy sipax. Calamar mooy calamar. Cangrejo mooy koti. Arroz mooy ceeb. Huevos mooy nen. fii ba ma tàggi miel mooy lem. Yogur mooy yogur. Galleta mooy biscuit. Mantequilla mooy beurre. Pimiento mooy poobar. Azúcar mooy suukar. Harina mooy farine. Leche mooy meew. Aceite mooy dawlin wala diw. Lechuga mooy lujum. bu ñëwee si fii marisco mooy sebat wàllum sebat yi pero sebat yi dafa bare ay façon na dafa bare ay xeet. Fruta mooy fruit yi. Awa mooy ndox. Plátano mooy banana. Pollo mooy ginaar. Sumo mooy yi nuy naan rek jus yi gaa yee naan et cetera na. Cebolla mooy soble. Avec crème mooy jumbo wala timmasi. Ajo mooy laaj ah. Léegi vamos a darle un poquito de consejos, un poquito de ejemplo, como lo queréis. Jox leen tuuti ejemplo. Yo estoy en la piscina pasando el tiempo bien. Yo acá ayudando a la gente más necesitada. Vamos. Bueno, sí, vamos a ir. Fin y comida. Yo quiero algo para comer. Yo quiero algo para comer. Man na ma bëgg a lekk dara. Man na ma bëgg a lekk dara. Non dara. Man na ma bëgg a lekk dara. Yo quiero, man nga wax yo quiero beber. Yo Yo quiero beber. Otra vez. Yo quiero beber algo. Man na ma bëgg naan dara. ¿Ves? Gis ngeen frases de ejemplos, ¿no? Gis ngeen frase ejemplo yi. Yo quiero algo para comer. Man na ma bëgg a lekk dara. Dara mooy algo. Para na ma bëgg a lekk dara. Yo quiero beber algo. Man na ma bëgg naan dara. ¿Lo veis? Bueno, nu seguir ñu. Fii du fekkee da ngay laaj nit ki lu mu bëgg a lekk. ¿Qué quieres para comer o beber? Laaj la interrogación. ¿Qué quieres comer o beber? Loo bëgg naan wala lekk. Comer mooy lekk. Beber mooy naan. Beber. ¿Ya? Yo quiero comer un poco. Man na ma bëgg a lekk tuuti. Man na ma bëgg
lekk dara man na ma bëgg a lekk dara yo quiero comer un poco ma bëgg a lekk tuuti yo quiero comer algo boo nee nag algo es mooy dara ya lo tenemos bien claro aquí. Vamos un poquito más por abajo. Yo quiero beber algo. Man nama bëgg naan dara baal ma si bind bi nag ni mu saaraane ne ok merci ne lii mooy boyno comme ni nuy mën a dem fenn ni li nu bëgg a lekk wala et cetera y boyno dinañ si gën a ñëw pour gën leen ko mën a leeral wax que tengáis un buen día adeu